déet bu ñu tuumaal kat ñun nan lañ ko jox a dégg waa Thiès monsieur le maire ñun lan lañ def ah non déet yow yaa ana ñu ak ci kaw mantu kan la sama doom ji ana nga diggante Thiès ak Guédiawaye temps yi ko moom actualité bi déet mantu de sama kanam gi la nekk di commenter waaw non waxuma non diggante waxuma la loolu non ana mu moom ana sama taabu diggante sa taaba gi ni jàkkaarloo man tay diggante Thiès ak Guédiawaye fa la actualité bi ne waa déet ñun nan lañ nekkee actualité Thiès c'est que nag Guédiawaye am na koo xam ne dañ ko aj di xaar dina wax wala du wàcc non bàyyi yooyu waaye yow tamit nag c'est que man monsieur le maire li ma naqari ci yow mooy yow doo ñu gisal lu rafet te lu ak lu baax déet Guédiawaye nag wax fa dëgg neex yàlla mante doo wax mante da ngay wax ci kaw ma dégg ñu nekk suñu place bu rafet da ngay bañ ko la jaxasee sa bàpp day dem moom daa dem kan kooku noonu dem moom loolu lay bañ a dégg. ñun fu kan. moom de loolu lay bañ a dégg dem na dafa bokk si ñi njëkk ndey sekk signature ñun signal. booy maa ngi dem fële parce que man taluma coow suba teel gi. c'est que man du teel a nangu day yóbbal jël de maa tey de waxuma man laay mooy wax leeral gii. nga ne. leeral xaw ma lay def xaw ma leeral point net lay liggéeyee xaw ma. kan moom de Mantulaay mii. man dama jaaxal taay yi. demal li jënti tës fa gaaw moo gën maa ngi ñëw demal. Mamadou da nga jëlaat coup de. waaye te du jëloon na fi coup. Mamadou mu jëlaat coup du gis nga daaw na. ay monsieur le maire. fu ñu koy tàmbalee tey yéen a kaay groupe des médias. sunu xarit Sen TV l'officiel ñu ngi taxaw di ñu xaar. ñëw ne. yee ñu ngi fi. kon kay mën naa tàmbali. kay bu la neexee. bu la neexee. terminé yéen kaay monsieur le maire ñëw ak ñun ci man nag 2 milliards de faux billets 2 milliards d'euros man moo ma jaaxal. faux billets. journal bi nee na 1 milliard ci franc CFA la. ay kayit bon. Serigne S Mbacké ndekete moom mooy cerveau bi lu toll 1 ak ñetti téeméer ci ay milliards ci wàllum faux billets. Serigne S Mbacké bëggoon naa xam kan la de. waaw Mbacké bi ak ñaari commerçant yu siiw la police Médina teg loxo fii ci Gibraltar. xam nga leen. mu ne kat. ñoom. damay laaj ndax xam nga leen rek. ñan ci. Serigne S Mbacké. xaw ma ko de. ay la ñun kay faux billet liñ ci jot a dund suñu tund wala ci at mi da doy sëkk xaw ma ko de monsieur le maire xaw ma ko xamaanu ma ko. walaay damay laaj ndax xam nga déet xaw ma ko. initial lañ joxe ndax jox la kenn. déet xaw ma ko. waxuma say xarit lañ damay ndax xam nga leen. le maire. xaaral sax man ma ñëw puus. parce que man moom vraiment. Moustapha Pouy nee na ma bàyyi marron beige. waa dégg naa la. l'observateur ñëw ak ñun ci coowal faux billet. nee na gis nga dil wi. laaj ma fan lañ ko toggee. fan la. diggante Dubaï ak Sénégal fan ci Sénégal Touba. weenu mbaaru tëgg. fa lañ daje. mi ngi nii benn bijouterie bu nekk ca Touba foofu lañ ko tëggee ba Dubaï. moo nekkoon rendez-vous bi. leer laa waa tëgg mi gudd na di. Serigne Salim Mbacké mi lee. Baye Dame Fat Seck ñu naan ko Fat Mbacké. chauffeur ba yow daal bàyyil ba revue de presse bi ñëw bu ko defee après. nga doog xam naa li ma bëgg xam yëpp xam naa fa laa koy xamee. nga déglu. li ma bëgg xam yëpp. Walfadjri ñëw ak ñun ci. mi ngi nii. jàkkaarloo ak conseil de discipline. président wu UMS daal boo xool daan wi daal du dara lu dul ba nga defati ko. daan wi daal ba nga defati ko. ba nga defati ko. mais balaa mee. bu maamati. ba nga defati ko di. bu maamati dégg nga Ousmane Sonko ci jaar-jaaram fële ca Walfadjri moom li mu xamle mooy ay jiital opposition beeg yooyu noonu xoolal intéressé wu ko. dégg nga loolu. booy benn ñaar kuy xaar ci moom mu transhumé walaay tey nga di. ciment la benn yoon lay toog. yàgg na. Vox Populi ñëw ak ñun ci Serigne Modou Kara Mbacké ak coow lii am ci biir kër gi en tout cas Kara wax na daal ay taalibe ma ñépp silence total bu ngeen wax. patt rek. ak lu jot daal ak waxtoom. ak dégloo sëñ Modou Kara nee na. xanaa xamoo ne moom naka jekk moom dafa mës a bëgg di dem kaso. nga ne. moom dafa mës a bëgg dugg kaso. kan si. sëñ Modou Kara. loolu la bëgg. waaye ku tedd ki ci boppam moo ko dogalul. sëñ Touba ko wuy siwul ci bëgg-bëgg ba waaye moom dafa mës a découvrir lan mooy kaso. ci dégg nga Serigne Mbaye Thiam. député yi dañ koo taañaañal ko rek.
mu wàccee meram gi ci Ablaye Wade ne wàllum ndox mi luy njëg Ablaye Wade ak ñaag Woré Sarr ne bëre daal di jóg taxaw yii du ko may dara barki yonent bi ne ko Wade nag mooy sama rab ku ko raay ma daan alkaali Masamba barki yonent bi ni ko Coro Sarr maa ne Coro Sarr alkaali Masamba borom jam-jam ya ca gànjool genn du moom dégg nga Woré ne ko lijjantil ndox mi te bàyyi koo koy tuumaal bàyyil Wade mii te lijjanti ndox mi fa dëgg dégg loolu ne ko nag sénégalais ci boppam nag fi mu ne nii problème mu ndox mi ci boppam nga war a lijjanti wutal ko saafara waaye waroo koo jiim kii di Ablaye Wade di wut koo koy buux te ndox bu sell nag lañ wax incolore inodore et sans saveur Woré mooy wax de Woré moo utiliser boobu ajaratu Woré Sarr kenn du moom Woré dellu soit ci l'observation incolore inodore dégg nga yéen a kaa gi ne Abdou Karim Sall tamit kéwél yee dabati na ko moom mu kéwél yi ba léegi voilà waaye moom xam le ne carrément ne laalewu ci dara ci wàllum kéwél yi dibi bi de du fi reese non nee na loolu laale moo tax maam Jaara fa am ne ko expliquer Sénégalais nan nga jëlee orix yi kéwél yi fële ca dëkk ba nu mu tudd Ranérou indi ko boobu benn ñaar expliquer Sénégalais noo ko lekkee dibi la wala roti la wala la lii de wala miswi Mamadou Lamine Diallo ne ko yow li ngay tere gone yi nga def yow te balaa ngaa santaane sangu day fekk ngay ragu ba nuppi dégg nga loolu Sud Quotidien ñëw ak ñun ci gis nga affaire milice yi nga gis yi journal bi nee na luy njiig état bi mooy ñàkk maître Assane Dioma Ndiaye wax na mooy wax non moo wax fi mu nekk nii état bi ci moom moo ci war a taxaw nit ñi xam lan la wàllum état de droit wax Sadikh Niass bu rado moom li mu xam le rek mooy gis nga li ñu mënul comprendre ci état boo xam ne état de droit la wàllum milice yi ci boppam kon tasaaroo nii dégg nga prolifération milice yi moo jaaxal nit ñi waaye gis nga Sangouk Faté colonel de gendarmerie la à la retraite mais moom nee na ñëpp xam nañ li lu waa santaane ñëpp war a wàccoo ak moom bu dul dara sax ci wàllum kaaraange moom ci boppam loolu am na dégg nga loolu source a ñëw ak ñun monsieur le maire ci ñi nga xam ni roñogee leen jàpp hémodialysé yi couverture maladie universelle bi nga xam ne dafa lànk ndaare tëdd ci suuf ci ab marché loolu c'est provisoire la c'est mieux dégg nga attribution provisoire benn marché wu kit la dialyse ci boo xam ni pharmacie nationale d'approvisionnement loolu la bañ dégg nga loolu telikoo ngi nii waaw kay dégg nga réew mi quotidien ñëw ak ñun ci ay Nigérians ak ay Ivoiriens yoo xam ne dañ leen jàpp ci aéroport international Blaise Diagne ndax ay faux test la ñu def ci Covid ji corona ji dëkk bii nañ ko waxtaane dëkk bii nañ ko waxtaane gaaw libération yéene kaay ñëw ak ñun ci trafic international de drogue koo xam ne mineur la 14 ans moom la ñu teg loxo man nag lii nag laa xamul lan la lii maître Moussa Diop nag moom gaa yaa ngi koy fuye ñi ngi koy càmbar maître Moussa Diop yor nga responsable cellule passation marché ci boppam dàq nañu ko naa maître Moussa Diop nag li mu leen di attaqué moom comme que moom ku farul ci moom tey nga dee dégg nga loolu évidence yéeni kaay ñëw ñun ci Abdoulaye Bibi Baldé sonn na de fu mu nekk nii parce que kat fi mu nekk nii moom intégré koy bëgg a faat waaw poste parce que fu mu nekk nii kenn yóbbuwul lettre poste kan mooy yónnee lettre te SMS yi nekk fi ak WhatsApp bi ak WhatsApp copier coller dégg ko ma poste kay fu mu nekk léegi poste rek dem si yàlla lay niru tolluwaayu politique ba ca Fatick day ak gouvernement bi Sitor Ndour dee ngi nii di wax Sitor a ngi nii di wax xaw ma lu Sitor di wax dégg leese ko yéene kaa ñëw ak ñun ci Souleymane Teliko ba nga defati ko mais démb wax ji yàgg na di 10 heures ñaari waxtu yoo xam ne dañ ko koo laaj juróom-ñeenti waxtu yoo xam ne waxal jox sa morom bu wax di wàllum plaidoirie yi jokkalante ngir condamné kii di Teliko dégg xam nga moom noppi nee na lañ ko sant wàllum droit de réserve tey 83 magistrats ñoo taxaw mais lii kenn xamul lii lan yéeme na de cey waay bis yu mujj yi Pape Bouba Diop a ngi nii allahu akbar ndeysaan waaw septembre 2017 nee nañ la feebar bi commencé 2017 ci vacances yoo xam ne da koo ñëwoon Sénégal fii nag la commencé tëral na ko ñetti benn loxo bi daal waaw commencé mel na luy bàyyi metti na ndeysaan doon na dégg dem ba ci yàgg mënatul sax wax wallaay boobu mooy ban xeetu feebar ndeysaan yàlla baax na Macky Sall ci boppam ndekete santaane woon na sax ñu jël benn avion médicalisé bi gaaw daw jëli ko demandiwaat ko oui defaral ko benn devis
ginnaaw ba El Hadj Ousseynou Diouf defee ab intervention. waaye yàlla day moom lu mu namm ci jàmm. yàlla noppi na démb. Le Soleil yéene kaay waa journal bi moom daf ñu expliquer lan moo waral. kaay yi commencé yéegaat. moom lay justifier. waaw Le Quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci Téliko ngi nii juge Ousmane Kane moom dafa mujj bàyyi. raison yi mu avancé nag personnel la. atte baa ngi nii démb Souleymane Téliko ak Cour suprême laas yéene kaay ñëw ak ñun ci xam nga tey journée internationale. ñu am jàngoro yi voilà sida ji gis nga ko. jafe-jafe yoo xam ne yi ñuy dund maara day taali. stigmatisation bi. ah. ni ñu leen stigmatisé. ah non. metti na jàngoro rek comme yeneen jàngoro. metti na. enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci balaam ngaa ngi nii ba nga defate ko. bu ma amati. ah. bu ko fi defeeti. ah Souleymane Téliko. direct news ñëw ak ñun monsieur le maire ci Idriss Seck est-ce que du otage bu Macky. looloo jar a laaj. ndax ma ne dina def neneen. en tout cas daal ndax sañ naa gëstu. sañ naa gëstu fu ñu ko waxul gëstu. moo tax journal bi ne élection présidentielle ya ba mu ca daanoo ba léegi dana pat Idriss Seck mujj fekke Macky mi nga xam ne moo mës a nekk maanaam mu jëm wala noonam. politique ngi nii dégg nga loolu waaye nag njiital parti réew mi calculateur politique bu doy waar bu muus mooy Idriss Seck mi le te fii mu toog nag mën na fa am na xaalis bu mu xeexee trésor de guerre waaw waaye la muy am xaalis yëpp est-ce que Idrissa dóorul boppam balu fetal ci bopp ndax politiquement Idi dafa bëgg a taxawaay yu remplacer Macky fu dëgg ni yàlla mais est-ce que yoon bi itam baax na en tout cas daal journal Pape Diogoye Faye bi ne gis nga nee na lii di xeeñ dil diggante Macky ak Idi Idi ak waa parti réew mi lañ cay am lañ cay ñàkk ëpp lañ cay ñàkk ëpp foofu lañ cay am laaj ma lu tax ndax est-ce que Macky Sall dana nangul Idrissa Seck lu mu bañal Mimi Touré benn lu mu bañal Amadou Ba ñaar lu mu bañal Aly Ngouille Ndiaye ñett lu mu bañal Matar Cissé ñeent wala lu mu bañal Omar Youm dana yéeme boobaa ñama bokkal njaboot bu bañal leen ko nangul ko wàlli si waan waaw dana yéeme de mais Macky sax gis nga loolu day wallaay bu mu bett kenn Macky dafa mel ni bëggul waa APR déggoo laa si yéene kaay nañu anamu mi ngi nii xam nga tey la anniversaire u APR tey la tey ci ngoon la Macky di wax ak ay militants tey nag feet la non Macky est-ce que bëgg na waa APR xaaral bu ñoo dem sa siège ba monsieur le maire dama lay laaj ba xam Macky est-ce que bëgg na waa APR loolay laaj bi mais est-ce que yow xam nga ne waa APR ñoom jiiteeguñu non APR authentique amaguñu institution bu non jiiteeguñu bi Macky ñëwee 2012 ba léegi APR jiiteeguñu institution nii assemblée nationale ku fa nekk ba Macky faloo ba du Moussa Bañas AFP dama lay laaj AFP conseil économique bii ñëwal à part Mimi Aminata kan moo fa nekkoon Aminata mu tudduti ma fa nekkoon waay damay waaj dee xëj Tall Aminata Tall au conseil bi parti socialiste kii bëgguleen da leen di fëxal rek tey waa APR a dàq kaas Ismaïla Yacine ñun ñamaguñu APR mais yow responsable APR yi ñi nekk ci coalition bi xoolal ñoo leen gën a sentir alternance bi ñoo mais Macky xam naa danaan ñii moom gëm nañ ma ba pare ñi ma gëm xanaa xamoo loolu moo tax mu ne ciix téye Benno Bokk Yaakaar bi danaan ñii adduna du yàgg ba ñu gedd ma ci man lañ ko ba pare très bien xam nga li ma la wax mais allié li mu nangul ñi mu lankal ñii ñëpp loolu mooy cas bi mën na koo nangul Idi présidentiable la xanaa Idi kay réew mi la soxla laa yaakaar bu fi taxawee di wane bëgg-bëggam tam kenn du ko dàq dégg yéene kaay gi nañu gis nga éternel Wade si ñi nga xam ne Wade la ñu gëm ba mujj soppeeku nekk ay karimis ñoom lenn rek la ñu wax Karim na takk fitam yi doon góor ñibbisi ndax xeex bi nag fii la waaye yow yóbbante galgal ubbul làmb de mi ngi nii qu'il soit courageux la bataille est au Sénégal nañ waxante nag mi ngi nii waaye toog fee mu toog di yónnee ay ñoom Saliou Dieng ñoom waree dugg na fi gërëm yooyu gis nga yëfu caaxaan la Karim Wade xaw ma da ngay jaar ci géej gi xaw ma da nga Omar Sarr bi ñu ko fi waxee ne ko dootoo génn réew mi nangu seen passeport gaal la laal gaal maa la ko wax defal feeb ñëw ci réew mi bu ñu leen tëj ñu tëj la dafa mbëkki ba Mauritanie ñëwaat oui Omar Sarr sax def na fi immigration clandestine Omar Sarr laal na gaal mbëkki ñëwaat
waaye yow laalal picc. waaye Karim mi ba mën naa mbëkki day neer de day neer ci géej gi ngeen baal ma rek ngeen Karim yi si mais Karim mi bu duggee gaal day neer de dañ koy ñàkk de waaye rek mu laaj jet privé. mais nag kaay ma wax la benn affaire de xam nga gars yi yëpp Karim da leen a rusloo de. Karim ñu doon wax naan doomu tubaab la ak nangam sangam mais Karim rek moo fi onkul Karim jooyu fi sëqatu fi jàmbatu fi dara kaso bi waaye da koo dund ak courage ak dignité ak ngor. ba génne ba génn fa. gàddaay nam fa ba gi génn gàddaay. wuy ma te njaabu gàddaay la. nga toog di xaar man. non man damay gàddaay. teewul gàddaay non non yow moom gàddaay mënoo koo def exil. njaabu gàddaay les karimistes gàddaay. damaa sonn dañoo sonn ci Karim. non Karim ba fa dëgg yaa kaala. non Karim kaala. na xaree jàppale. Karim dañ koo jàppale woo ko téléphone Karim woo na ma. loolu xewoon na fi ay temps. Karim woo na ma waaw wala SMS na ma. oui booy bi woo na ma dem. wala SMS na ma. nga ne ko ban booy. Karim. bu dagg xonq gi. léeg-léeg gars yi di la dee nag naa la ni xoolal Karim. woo na ma. pour mel ni ku bëggoo Macky dégg ne dara. xamul ne woo na keneen ak keneen ak keneen. waaw booy Karim woo na ma dem. oui numéro Dubaay bi. kenn du Karim. numéro. waa seen TV officiel nee nañ ndax anniversaire bi am na bougie. anniversaire ba. bu APR bi. bokkuma ci. te ku fa dem bokk ci groupe WhatsApp ma rocc la. ku dem ci anniversaire bi mais bu ñu invité doo dem. ku fa dem lekk fa gat non lii damay dellu Sarr sax wax ko direct. yéen dégg ngeen ci. nga dem anniversaire ba tey. ku dem ci anniversaire bu APR te bokk ci groupe WhatsApp bi. ay da ñong ak yooyu dama leen di retiré. ku fi dem ci anniversaire bi ba ma gis la ci photo yi. waa tamit dëkkandoo jàmm sa gën. ba ku dem ci anniversaire bi ma rocc la. waaw mën nañ fa dem bañ a lekk. ku fa dem laa wax. ku fa dem kay di nga ma naan lu sedd. ku dem ci anniversaire u APR bi dama lay rocc ci groupe WhatsApp bi wasalaam. yàlla mën a xaaraat bi.